أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon nu fas yéene àndaat ak yéen rek ci seen waxtaan wi leen di amal ci wala njàngale mi leen di amal ci salaatu ala nabi ñuy tub bu baax li nga xam ne moo gëj gin gëj a tàbbi ci daara ji xëy na yi tey la rek mbokk yi asalaatu ala nabi nekk na lu am solo lool tàmbale woon nañ bi sax di wax ci njariñal sallallahu ala muhammad yi mën a may nit ki waaye mbokk yi damay xam ne wax ak a waxaat la rek te it mbooleem nit ñi ci àdduna bi yëpp bu leen dajale woon indi mbooleem doom aadama yi yi ci àdduna bi yëpp jël suuf si jël asamaan jël jant wi jël weer wi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak mboolem lu yàlla sàkk malayka yi ñu ne leen wax leen darajaay salaatu ala nabi mbokk yi duñ mën a dajale ba wax ana lan mooy dëgg-dëgg njëriñal salaatu ala nabi kenn ku ci nekk boobaa bu ndajalee seen wax yëpp lu niiw la cay doon ci njariñ kur di yàlla ak yeneen tam xamu ko mbokk yi nga xam ne kon salaatu ala nabi lu yéeme la wax naa leen dañuy xool fa darajaay rasulullahi alayhi salaam toll nga xam ne foofu la fu ko raw la salaatu ala nabi di toll ci jaamu yàlla yi mbokk yi te yéen du salaam ku nekk xam na am na lum xam ci li ko yàlla defal téere yi waxaat ko nettali ko mbokk yi ku yàlla tànn muy imam di ku ñu soloo wala nga ne nekk ku ñu yónni nabiyun di ab soppeem ba pare di tegtalu gaayu bépp jullit huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imaamu wad dalil mbokk yi loolu lu yéeme la dangay xool rek wala ci xasida yi xaadimu rasul yim tagg yonent bi sallam xasida gi wax léegi muy lam yabdu mislu musa muhammad mu tënk ko lam yuux la misluhu bika maanaam boo xoolee xasida googu si duwaa dane ka ibadati sanatin maxbuur ngi tooloog jaamu yàlla at gun nangu boo ko jàngee ba noppi am nga ko kon mbokk yi loolu nekk na loo xam ne lu kawe la fa ci daraja kon ki bëgg a dem taalibe bi nga xam ne dafa bëgg àgg faw mu taxoog salaatu ala nabi am na ca nitu yàlla yu njëkk ya ku ñax si Abdulaat Saxaraani nen àggoon naa ci julli ci yonent sallam man ak sama njoñ ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jotaayoog nun nim daan jotaayoog saxaaba ya nuy toog ak moom di ko laaj ay masala ni ko saxaaba yi daan laaje di ko laaj hadiis yi wér ak yi wérut mu di ñu tontu si Abdulaat Saxaraani nee na baril lu mu doon julli ci yonent sallam digaloon ko njooñam ñu baril ko moo waral loolu bokk yi kon salaatu ala nabi ab dayoom nit mënu ko natt waaye malayka it lottu na ci natt ko am na sax ñu wax ne salaatu ala nabi bu doom aadama def mu gën julli yi malayka yi di julli mbokk yi mu nekk lu yéebe sax
waaye buñ fàtte ne yàlla doomu aadama la gënale ci lépp te nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko bëgg moo tax julli ci moom nekk lu am solo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Seydina Jibril alayhi salaam boo demee ci Cheikh Moussa Kalaamullahi Xaadimul Xadim am na wayim ci def nee na Jibril ba ko suñ borom bindee mu taaru lool moom Seydina Jibril alayhi salaam Jibril dafa jekk-jekk xool boppam sant boroomam daal di sujjoot boo xam ne nee na sujjoot bu ci nekk ñaari sujjoot yi benn bi nekk 40 000 ans la mooy ñeent fukki junniy at lay doon sujjoot bu ci nekk kon boo paree day nekk juróom-ñett fukki junni 80 000 mu nekk lu yéeme ba Seydina Jibril sëlmalee suñ borom subhaanahu wa taala laaj ko ana loo jublu ci sujjoot yi nga sujjoot mu ne ko damay sant dama koy sante waaw mooy def gi nga ma def may sa bëkk nekk nee nan suñ borom subhaanahu wa taala daal di wax Seydina Jibril alayhi salaam ako Jibril man de julli loowu ma la de bëkk néeg nga bëkk néeg mooy ko xam ne dama lay digal di lay yónni ngay dem ak a ñëwaat waaye du julli moo tax ma bind am na malaayika yoo xam ne yàlla leen bind ngir julli am na ñoom dañuy rukkoo ba yawmal xiyaam ñii dañuy siggi taxaw ñi dañuy sujjoot ñi dañuy toog waaw mel ni kuy taaya ba yawmal xiyaamati keroog ba yéen sansam rañaane suñ borom dafa digal ña sëggoon ñu siggi ña siggi woon ñu sëgg ña toogoon jug taxaw ngir màggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye Seydina Jibril suñ borom ne ko julli gi ñama ko jagleel ña tax ñuy wax julli dëgg mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ma ko jagleel ne ko sa ñaari rakka yi nga julli xam ne benn bi ci ñeent fukki junni at nga ko taxaw mi ngi tolloog ñaari rakkay ndawalaan ci biir jàkk boo duggee ci jàkk ñaar rakka yi ngay njëkk a julli wala ba ngaa julli ñaar rakka yi ngay njëkk a julli am na ñoom dañ koy def dawale ko nee na moo tolloog ñaari sujjooti Seydina Jibril yooyu nga xam ne benn bu ci rek mi ngi ci tari mi ngi ci taxaw ñeent fukki junni at ci ñaari rakkaam yooyu nee na moo tolloog yoolub ñaar rakkay ndawalaan yi yàlla ne Seydina Jibril defal naa ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci julli ñaar rakkay ndawalaan mu tolloog sa julli gi nga julli mbokk yi te waxuma farata waaye sol sunna képp la kon ana ñiy julli farata luñ am ana kat mo ku julli ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab lim ana moom lan la am ku julli ci man benn yàlla julli ci yow fukk ku julli fukk yàlla julli ci yow téeméer ak yéen sax ak yonentam ak malaayikaam nga julli téeméer yàlla julli junni nga julli junni yàlla suñ borom mbaay yàlla la mbokk yi loolu lu kawe la te yombul kon nag ku ko yàlla defal ku nekk na ci góorgóorlu kéemtalaay kàttanam lu mu mën rek ak lu mu mënut waaw jiim ci bu baax a baax xam ne salaatu ala nabi lim man ci ab jaam yombul jaamu yàlla goo man ndax jaamu yàlla goo xam dajale na boole dëxëñ na ci laa ilaha illallah dëxëñ ci subhanallah dëxëñ ci alhamdulillah dëxëñ ci allahu akbar te buñ fàtte ne subhanallah alhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar day taxawee ab sarax moo tax saa boo jullee ci yoonu sansanam rek saraxe nga lu suu julli ñëpp waaw te subhanallah tamit dafa nekk baat boo xam ne baat la bu kawe ndax subhanallahil a'la subhanallahil azim
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na newoon na ñaari baat yu woyof ci làmmeñ te diis lool ëllëg yomal xiyam bu ñuy peese jëfi kon mbokk yi nan góorgóorluwaat bu baax ci salaatu ala nabi ak dundu doomu aadama dafa gàtt bu ko fi yàlla mayee nag ci bis yu néew yooyu na ci góorgóorlu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu